Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi dama leen bëggoon a won nan ngeen di def ba changer modèle wifi bi nga xam ne moom ngeen lié ak seen ak seen répéteur. Par exemple mën nga ñëw nga connecté ak sa répéteur comme niñ ko defee ci vidéo bi passé nan la ñuy configurer répéteur nga configurer ko ci benn modem nga dem ba ay jëmmi jamono nga bëgg changer modem bi nga xam ne moom nga ko connecté loolu lu yomb la mën nga koo changer. Au lieu que ngay nekk fii di ko réinitialiser mën nga dem directement nga changer modem bi wifi bi nga xam ne moom nga connecté woon ak sa répéteur. Bon ñun nag suñu répéteur soit mën nga jaar voilà loolu xam naa dama ko fàtte préciser mën nga jaar ci TP link fekkee TP link nga yor wala nga jël adresse 192.168 192.168.0.254 bi nga xam ne moom lañ duggee woon. Voilà bi yoon man dama koy jaaree ak lien bi. Fii mu laaj la mot de passe bi nga xam ne moom la laajoon bi ngay configurer nga dugal ko et nga def entrée. Voilà maintenant soo ñëwee ba fii nag ci wifi ngay dem fii soo demee ci wifi da nga gis mu ne la scanner le wifi bii nii foofu ngay bës. Voilà léegi soo scanner wifi bi da ngay gis mu scanner le wifi yëpp moo woon la wifi yi nga xam ne moo disponible. Bon ñun nag bien vrai que amuñu ko dama bëgg justement wala leen nan lay demee léegi par exemple su bëgg fekkoon ni dama la wax ne bii la. Voilà léegi soo ko cliquer rek automatiquement da lay laaj pour nga dugal mot de passe wifi bi. Bon léegi xaar ñu dugal mot de passe wifi bi. Voilà exemple léegi soo ko dugalee rek automatiquement da ngay bës ci enregistrer léegi soo bësee ci enregistrer da ngay gis ne carrément wifi bi nga xam ne moom nga doon connecté ci jëmmi jamono soo ko changé rek automatiquement dootu nekk di wifi boobu nga xam ne moom moo ci nekk mais plutôt bi nga xam ne moom nga choisir bu bees. Voilà nii nga koy def après nga def enregistrer comme ça nga xam ne day changer wifi bi nga xam ne moom la doon connecté ci jamono yi nga xam ne ci moment bi nga ko changé. waaw kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen abonné tey partage jaa ngeen jëf.